alhamdulillah ndekete xaatim dégg na ko waaye pour suturaal ko bañ koo weej bañ mu am gàcce bañ mu am jafe-jafe tax na mu tëx-tëxlu am na ku ñu wax xaatim al asum sufiyanke la bu ñu wax al asum mooy ku tëx xaatim moomu li ko may mayam yëpp ak laqabam boobu mooy benn nit dafa mos a ñëw ci moom fekk ko mu toog mu am lu mu ko bëgg a wax jege ko bi mu jegee xaatim yàlla natt ko mu ngelawal ci kaw def ngelawal bu kawe xaatim xool waa ji gis ne waa ji kat am na kersa ba mënatut a wax sax soxlaam waa ji toog tuuti ne ko xaatim mu ne nii mu mel ni ku déggut xaatim mu mel ni ku déggut ba mu yuuxu ci kaw yuuxu ci kaw mu doog a mu ne xay kii kon déggut sama affaire yi di alhamdulillah ndekete xaatim dégg na ko waaye pour suturaal ko bañ koo weej bañ mu am gàcce bañ mu am jafe-jafe tax na mu tëx-tëxlu bañ tuddee ko ku tëx gi mu ne mayam yépp mu ngi ko am ci tëx-tëxlu boobu waaw koo xam ne moom ak nit moo toog mu dégg lu jógee ci moom mënoon na ko wee mu em waaye mu fexe ba sax ne kii bu mu ko dégg bu mu xam ne bu mu yëg ne sax man am naa rëcc naka yow muy xëy nag di xool diw lan la def tey lan mooy scandale bi diw luñ ko waxal luñ ko publier luñ ko waneel ci ngay xëy yow nekkoo xaatim al asum ngeen la waay tëxal ci yu bon yi nit ñi gumbaal ci yu bon nit ñi ndax kat yàlla moo la bind te mu ngi lay dégg mu ngi lay gis bu ko neexoon li nga fanaanoo yëpp mu xëy bind ko ci sa mbubb mi foo dox ak nit ñi di livre li nga fanaanoo benn boom xam-xam dafa mos a wax ne alhamdulillah bi nga xamee ne bàkkaar amul xet sant na yàlla mu ne ay bu bàkkaar amul xet ay su fekkoon ne ku sos boo génnee sos bi di xeeñ nit ñi soo njaaloo boo génnee muy xeeñ nit ñi soo sàccee boo ñëwee mu xeeñ nit ñi konoon kenn du nekk ci jàmm ndax ku ne ak am na ayib yàlla moo mën a nga xam ne moo jël jaamam yi kenn ku nekk mu suturaal la noppi bu ko neexoon booy tux sa néeg yow kenn yow sa cigarette di tux di ko nëbbu mu ne la hee ñëpp dégg ko bàyyi li ngay def waaye yàlla moom mi ngi noppi mu ngi lay seetaan mu ngi lay suturaal ba pare ubbil la buntu jéggal ne la li ngay def nag bàyyi ko di wax ak yow ci alquran di wax ak yow ci conférence yi di wax ak yow ci jumaa yi pour rek nga bàyyi lu bon loolu noonu soo ko bàyyee mu jéggal la ko tamaman effacé ko